waaw waaw. Lambalok dans une semaine dimanche. waaw. fii. waaw. nan la war a mel. non fii dimanche dina mel ne tuq su bënn sañ bëree bi ma. dégguma. dimanche fii dina mel ne tuq su bënn sañ bëree. dimanche arène nationale kenn du ko attan. kenn du ko attan dimanche lay jël record. premier combat Balla Gaye 2 kan ak kan la woon. premier combat Balla Gaye 2 mi ngi ko bëree woon ak Samba Laobé. premier combat Boy Niang 2 kan ak kan la woon. premier combat Boy Niang 2 mi ngi ko bëree woon ak Mamadou Diouf. deuxième combat Balla Gaye 2 moo kan la woon. deuxième combat Balla Gaye mi ngi ko bëree woon ak Dame Kandji. deuxième combat Boy Niang kan ak kan la woon. deuxième combat Boy Niang mi ngi ko bëree woon ak Batista. troisième combat Balla Gaye kan ak kan la woon. Balla Gaye troisième combat mi ngi ko bëree ak Papa Sow. troisième combat Boy Niang kan ak kan la woon. Boy Niang troisième combat mi ngi ko bëree ak Aykon. quatrième combat Balla Gaye. Balla Gaye quatrième combat mi ngi ko bëree ak Boulon ca Waalo. quatrième combat Boy Niang. Boy Niang quatrième combat mi ngi ko bëree ak Mbis. cinquième combat Balla Gaye. Balla Gaye cinquième combat mi ngi ko bëree ak Mangor Diouf. cinquième combat Boy Niang. Boy Niang cinquième combat mi ngi ko bëree ak Driss de Mer. sixième combat Balla Gaye. sixième combat Balla Gaye mi ngi ko bëree ak Boy Sey. sixième non non combat. mi ngi ko bëree ak Saloum Saloum. Wallahi. Saloum Saloum le 30 juillet. le 30 juillet 2005. 2005. Gaston production da koo mboot ñu xeex bu métti. wallahi da koo mboot dégg naa combat Balla Gaye boobu moo gën a métti. moo gën a métti moo gën a tar moo ëpp jàppante. moo ëpp xeex si la Balla gën a daj at lu métti. waaw si làmb jooju. ci làmb jooju. waaw mooy sixième combat boobu. mooy sixième combat bi. sixième combat bu Boy Niang. Boy Niang sixième combat mi ngi ko bëree ak Pape Sène. septième combat bu Balla Gaye. Balla Gaye septième combat mi ngi ko bëree ak Issa Pouye Paps production le 12 mars 2006. Issa Pouye daan ko Issa Pouye da koo wër ndomba Balla da koo njëkk a wër ndomba daanu ko Issa Pouye bëre ba wër ko ndomba daan ko. mais yaay lamb septième combat bu Boy Niang. Boy Niang septième combat mi ngi ko bëree ak Ama Neex. Ama Neex huitième combat bu Balla Gaye. Balla Gaye huitième combat mi ngi ko bëree ak Bathie Seras bu ma juumul daan Bathie Seras 10 juin 2006 Aziz Ndiaye ko tëggoon. combat bu ban heure la stade bi fees. combat ba stade bi mi ngi fees presque aux environs de 15 heures 16 heures. mi di fekk na mu fees waaye stade bi 16 heures la ni deng kenn xajunu fa. huitième combat bu Boy Niang. Boy Niang huitième combat mi ngi ko bëree ak Dolfu. mu caxabal Dolfu daan ko jël bu rëy. waaw première défaite Balla Gaye 2. Balla Gaye première défaite tam Issa Pouye ko daan. nan la ko daanee. Issa Pouye da koo wër ndomba. Balla bëgg a rëcc Issa Pouye daal di teq loxo bi. daal jël dënnam sëf ko wéer ko puwaam. Balla defee Boy Niang première défaite tam Ama Neex a ko daan. Ama Neex a ko daan ndeysaan da koo takk. dafa daw ni coppe tànk bi. daal di bàyyi tànk bi daw takk ko. bu ko takkee séntiire ko Boy Niang di féqul. pour rëcc Ama Neex daa koy yokku weñ ko. du mooy defee noonu moom. deuxième défaite Balla Gaye. Balla Gaye deuxième défaite tam mi ngi ko amee ci digganteem ak Eumeu Sène le 8 février 2009. dikkalaat ci combat boobu. combat boobu ñu ngi ko bëree ñoom ñaar Balla Gaye tegale 7 victoire. parce que Balla boobu dafa fekk. bi ko Bathie Seras daanee bi ko Issa Pouye daanee. Balla daa ressaisir. ñëw daan Bathie Seras. daan Boy Sey. daan Coly Faye. daan Ousmane Diop. jóge ci Ousmane Diop daan Issa Pouye revanche. daan Mbaye Diouf. daan dem si yàlla si Jibi Tyson Senior. muy 7 victoire. ñu jox ko Eumeu Sène nekk si ku dugg bët setagul. tegale ay défaite ak ay année balance. ñëpp jox Balla Gaye favori. Eumeu Sène gëm boppam rek. arbitre sifflé Eumeu déplacé wu gauche droite. dajeeg Balla tooñ ko. Balla maam mu Eumeu dajeeg moom dóor ko avant bras. Balla daw di ko croisé. Eumeu dajeeg moom remplacé ko ci suuf. daa koy takk ba mu dëgër daal di ubbi. bi Eumeu Sène takkee ba mu dëgër ubbi. daa koy weñ gauche Balla direeku. mu weñ ko droite Balla direeku. mu fóobanti ko Balla yaakaar da koy jaay épreuve de force. Eumeu yéeg ko ci xabal wéeru ko. bilaay walaay bu doon jël bu doy waar te li bu rëy. Eumeu Sène c'est un grand daanaka c'est un grand technicien. daanaka du tamit ah. Boy Niang deuxième défaite tam mi ngi ko am si digganteem ak bu ma juumul Zos. ci combat bu naqari boobu rek. mu taxaw Zos taxaw. ba Gaston ak Alioune Sarr wàcc. mu dëggal boppam rek daal di xaru dem. Zos daal di pivoter moom wékk ko placage. ñu ànd ci ginnaaw saako yi. troisième défaite bu Balla Gaye 2 mi ngi ko am si digganteem ak Serigne Ousmane Dia Bombardier le 8 juin 2014 mu jàppanteeg Bombardier dóor ko wala sigi Bombardier daa koy plaqué mu daal di dóor fes bi jug ne daanuwul dem ci tableau bi daal di xool visionné daal di d'accord ndax moom c'est un grand sportif. Boy Niang troisième défaite tam mi ngi ko am si recours digganteem ak Lac de Guiers 2 mi ngi ko am ci recours dóor fes.
quatrième défaite Balla Gaye 2 mi ngi ko am si digganteem ak Eumeu Sène. quatrième défaite Boy Niang. quatrième défaite Boy Niang mi ngi ko am si digganteem ak Tapha Tine par avertissement. waaw. cinquième défaite Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 cinquième défaite am Bombardier moo ko daanoon le 1er janvier 2021. léegi Balla am na 5 défaites. waaw. Boy Niang am na 5 défaites. waaw. léegi fii défaite bi koy jël. le 1er janvier comme Bombardier le 1er janvier la ko daanoon. ñu ngi ñaan yàlla ci kattanu yàlla ak mbaaxu Seydou Seck Sane. ak barke maam Cheikh Yérim Ndumbaan. ñu ngi ñaan yàlla Boy Niang du ma Balla Gaye daan ko jël bëre te ñun loolu am nañ ci yàqin parce que liggéey nañ ko préparé nañ ko entraîné nañ ko. Boy Niang jooyul doole ci combat bi jooyu si entraînement jooyu ci dara ñàkku ci moral ñàkku ci confiance dañu ñaan yàlla set seexlu ko rek ñaanal ko mu nekk en pleine possession de ses moyens su ñëwee fii le premier wax naa leen lu garaaw fii keroog déggoo leen nee naa la bu ñu dugg see le 1er janvier ba dongali ba Boy Niang takk jaaji ba dongali balancé wu ba ñu dar ko ba mafia bi dar ko nga gis père boobu père Dogol nii gis père Mansour Diop gis père Adama Diop ah gis ay ñoom ni ñu koy wax de père Lin gis ay père Xës gis Cheikh Niang ci côté bi gis ay Dogol Senior gis ñoom Khadafi gis Memba gis Abdou Kouli gis Assane gis ay Malo bu ndaw non di nga xam ni booy bi ay Habib Sène ay Dippi billaay di nga xam ni booy bi ay caaxaan daanu ko yow yaa ngi gis Boy Niang yow yaa koy gis. barke Cheikh Sane lan lay wax ci suñu Boy Niang daa blessé. loolu lan la ñu. waaw loolu noonu gars yi dañuy wax nii rek waaw dañuy wax nii rek di feexal seen xel rek te Boy Niang day bëri si le 1er janvier day bëri. Boy Niang day bëri si te day duma grand bi daan ko ci kattanu yàlla ak baaxu seex la man amu lu may ragal ci combat bi combat buy laa gën a wóolu si combat yi Boy Niang bëri yëpp ragaluma ci dara ndax ki muy bëree daa engagé te day bëre te Boy Niang kuy bëree la mën a bëreel Boy Niang mën ta bëree ku taxaw comme Tapha Tine day xaar dew di diree ko jaay la poids def action la da ngeen da lay sëf bëre bi taxaw boo forcé mu daan la mais bu dee baana la day bëree bàyyi la nga bëre soo bëree mu bëre sa kaw bëre soo bëree ci kaw bëre mu bëre waa sa kaw bëre baana neex naa bëreel ba pare mbër la moo xam ne day xataraayu heure boo ko tuusee day ñëw heure boo ko tooñee day ñëw te position bu mu mënti nekk li ko xelam jox rek lay def day bëree ragalul jël ragalul action kon yéen da ngeen bëgg a touché Balla Gaye. dañ koo bëgg a touché du ma ko daan ko woon Sénégal la ñun ñi ngi ex champion dañ ko bëgg a daan avec la manière bëgguñu koo daan sax ay jëlu naxa wala ay jëlu fakastal wala ay jëlu dal dañ koo bëgg a corriger bëre loo ko ba mu toq du ma ko daan ko jël bu rëy da ngaa bëgg a corriger Balla Gaye 2. dama koo bëgg a corriger def ko lu ko kenn musul def Boy Niang mën na corriger Balla. am na mbër yu ko fi corriger mais corriger bi yàggul comme ay Bombardier dañ koy door ay quelques uppercut daan ko Eumeu Sène da koy tooñ gauche droite Balla xaru mu daw croisé ko bëre ak moom daan mais dama bëgg Boy Niang feeñal faayam poussé ko duma ko Balla am na fi du xeex engagé wu na ci xeex ñeme na mais xeex ba dese naa bënn kon le 1er janvier bu la déggee Boy Niang day corriger Balla da Gaye. koy corriger duma ko daan ko te Balla Gaye ñemewut a taxaw jàkkaarloog booy bi di def dóoral ma dóor ñemewut a benn ak booy bi wax ñee fi nekk ne bu ko booy bi tooñoon léegi mu daw jébbalu jaay bërim lu leer laa la wax bu ko booy bi tooñee mu daw xaru ñëw jaay combat bi du taxaw benn du taxaw engagé wu di bataille ak booy bi ñoom ñoo la gën a xam booy bi te yow rek est-ce que ragaloo Balla ba Boy Niang def ko benn moom. Boy Niang moom taxaw di xaar Balla lamb ji Boy Niang moo gën a xam nit ñi lim koy jëriñ moom xam na ko doful amul conseil bu bari ay Boy Niang defal lii du ko déggee ci turu làmbalog de du ko déggee ci man xam na li ko bis bi jëriñ xam na ne daan Balla moo ko dugal ci 150 millions yi te combat bi pour mu daan Balla engagement la laaj ndax bëre xel la ak naxante mais am na fu muy toll da ngay engagé wu xel mi ak naxante bi doo ko dig Balla Gaye boo raayanteeg moom mën ngeen faa fanaan soo ko poussé wul jumloo woo ko tooñoo ko mu déstabilisé wu nga jaxase ko bamtee ko mën ngeen fa yàgg fekk mi ngi ànd na conscience am bëre bi day nekk ci bopp bi te bëre bi ne ci bopp bi dafa bënn waaw. dernière question Boy Niang daa blessé wala blessé wul. non Iba man yooyu du ma la ci mën a wax dara dama lay wax daal nga xëppi say bët xool ba le 1er janvier si kattanu yàlla ak mbaaxu seex na bu ñu dugg see ci làmb ji fii ba Boy Niang dongali def nii gauche droite parce que Cheikh Sarr bu di nga ne booy bii ay caaxaan indi ko tey de bu mafia bi ñëwee bañ dongali di nga xam ni ñii ay caaxaan daal leen te Boy Niang nelawul fowul folowul ñoom dañuy sonal seen bopp rek làmb ji buñ ci tegee seen capital yëpp wala ñu teg ci seen i kër dinañ fanaan ni ci mbedd booy bi dina ko duma dina ko daal waaw dégg naa la maa ngi gërëm nag waa Thiès di leen wax ñu yokk mobilisation dinañ leen envoyé ñaari carte sama waa koñ waa as bu ñëwee dinañ leen ko envoyé maa ngi gërëm waa kër sëñ Ablaye fi ma dëkk sëñ
Ablaye Yakhine waa Arcos équipe ba maa ngi leen di gërëm di leen encouragé bu baax a baax maa ngi sant Matar Fall ak Sadibou Dar ak Gora ak sama bàjjen yi bàjjen Aïda bàjjen Senaba bàjjen Ñaana bàjjen Jaw bàjjen Saybata Jaw di gërëm sama yaay mère Thiané di sant sama papa bu baax Italie di gërëm sama rakk yi tukki ak sama mag yëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaan mu sax ci réew mi yàlla jàmm yàgg ci réew mi waaw jërëjëf Ibo Merci. Au dimanche prochain.